Aziz kanuk murit yëpp ci bopp ba xalif général des mourides jaale ñi nga xamante ni ñoo di julliti ci wàccub liggéeyu Serigne Atou Diagne jiite woon Hizbut Tarqiyyah sànq la ñu jot xibaar bi ci kanam tuuti daañ ci waxtaan ak ustaas yi daañ ci dellu siwaat it ak ay seede ci suñu édition yi ñu dëgmal di midi ak 13h mbokk yi ñu ngi leen di gërëm ñaan yàlla suuf woyof ci kawam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax Barthélémy Ngom moo newoon ci kàddu gi ci machine yi Abdou Thiam ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen wéy leen di ànd ak programme rajo Futur Média. Aziz kanuk murit yëpp ci bopp ba xalif général des mourides jaale ñi nga xamante ni ñoo di julliti ci wàccub liggéeyu Serigne Atou Diagne jiite woon Hizbut Tarqiyyah sànq la ñu jot xibaar bi ci kanam tuuti daañ ci waxtaan ak ustaas yi daañ ci dellu siwaat it ak ay seede ci suñu édition yi ñu dëgmal di midi ak 13h mbokk yi ñu ngi leen di gërëm ñaan yàlla suuf woyof ci kawam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax Barthélémy Ngom moo newoon ci kàddu gi ci machine yi Abdou Thiam ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen wéy leen di ànd ak programme rajo Futur Média.